siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi ñu ngi fii tey Pikine waaw yaa ma gën a xam seet si gi nga xamante ni nii ko ñu ndam di waxtaanee seen champion boobu di Ama Baldé fan yi ñu ngi dégg ay sortie bu muy def benn live mu doon wax ak Fadam waaw naan pare naag parewul ndax boo gisee ñu ñuy waxtaan boobu ba tey digganteem ak ki nga xamante ni mooy Siteu doomu jàmm gën bi doomu janwaar bi seet si gars yi nag ñi nga xamante ni mën naa ne sax duñu ay supporteru Ama Baldé mais ay xaritu Ama Baldé la ndax ñoo juddoondoo ak moom ñoo màggandoo ak moom ñëw nag di leen wax seen mbër ndax rassuré na leen parce que mu ngi naan moom pare na pare boo xamante ni moo mën Siteu fépp muy MMA muy bëre simple muy lutte avec frappe fépp daal moo ko mën bëggoon ne nag dégg suñ micro taataan seen kàddu laaj leen ñoom nan lañ gisee seen mbër ci live boobu ak Ama lan la war a def fu mu toll ndax Ama ba bëriwoon ak Papa Sow mën na ñëwaat ndax Ama ba bëriwoon ak Malick Niang mën na ñëwaat mbokk daal lu ngeen ci mën a xam buñ leen laajee dinañ wax ñoom lan lañ gisee seen mbër ak lan leen xalaat ak lan la ñuy conseiller seen mbër damay bàyyi Lamine mu nuyoo rek ñu tàmbali liggéey bi Lamine maa ngi lay siyaar. waaw maa lay fay. ginnaaw baatu auzu billah bismillah inna wàllu yàlla ginnaaw bi ñu sant yàlla di si yonent bi sant suñu ñaari waajur waaw di nuyu waa Pikine ñëpp waaw di ñaanal presse di waaj la 30 waa di nga ñaanal suñu borom mee ko si ndam lu sedd guy si kaw moo kankan waa waaw wasalaam. waaw mais Lamine man dama gis comme ni ma ko waxee dañu dem directement rek si sujet bi barki démb Ndiaye dañ gis Ama bokk ak Fadam benn sortie ñu gis mu ciy wax di wax di dégager benn confiance boo xamante ni nii est-ce que Ama ba woon mën na ñëwaat. waaw Ama ba woon mën na ñëwaat mais si kaw lu ñu dugg quoi ñun waa Pikine yi mooy maanaam live yi muy dugg nii dañ bëgg mu baaxoo ko waa mu bàyyi live yi mu bàyyi live yi di ko Fadam di invité ñu ne mu ciy dugg na ko bàyyi daal tax waa dem concentré wu entraîné Ama Baldé bu entraîné ku du Siteu Ama Baldé moo la mën waxuñu la si cadre fawal cadre dara ñu xam làmb dëgg dëgg laa la wax Ama Baldé bu ñëwoon contre Malick Niang Ama Baldé bu concentré na si war a nekk Ama Baldé bu sumee ko fii moo si doon def minute ak Serigne Babacar Si waaw man daal live laa mun laa d'accord quoi. mais live yi tamit peut-être live yi day génn di wax supporter yi comme gars yi di leen wan ne leen maanaam fi mu toll ni mu ngi au top mu ngi en forme moo tax mu leen di rassurer loolu la man noonu laa ko jàppee. waaw Ama Baldé pareegul. non pareegul Ama Baldé bu taxaw fii xam nga gën si live nii di wax nii xam nga gars yi ñoo ko bëgg a wax loo rek waaw na nga ko bàyyi mu nekk ci xam nga waa ne si boppam. entraîné waaw parce que tey mënoo nekk yow fii am na ñoo xam ne la jël en charge nga am dëkk boo nekk ñu jëlee foofu noonu yóbbu la Amérique dañu bu ñu amee nag du dara dañu dafa yóbbu nga dem entraîné ji nëbbu sa bopp nëbbu sa état yaa ngi dégg di nga fi tey boo ñaa nii day pare combat doo ko gis waaw te Pikine fi nga dëkk tëkkul dafa fen day pare combat fii doo ko gis boo gisee open presse la wala signature mais dama bëgg Ama Baldé xam nga bu xool si boo ñaa ko waa bu nga boo ñaa nawlem la yaa ngi dégg te Pikine daal muy doxee ñun Ama Baldé bu ñu gisoon kon Papa Sow gisoo contre Malick Niang mu doon bëgg gisaat mais pas Ama Baldé bii nii xam nga nekk Europe ñoo xam nga ku live di invité la ngay dugg di wax ñu bëgg ñu boobu Ama yaa ngi dégg ñun Ama bi ñu bëgg yaa mooy Ama bi ngeen contre Malick Niang ko waa ñun Ama lañ soxla waat mais pas nekk si ay xam nga nekk si média fii nekk Europe xam nga ñu lay vidéo ngay fecc xam nga dafay affaire yooyu neexuñu tey jii bu ñu demee ba ay Siteu taxaw nañ ay Ama Baldé su ma ko jaayee ma koy rey xam nga néew si xol ko waa da nga ko tëddee nee na xanaa da ngeen bëgg mu jekkali ko waaw xam nga Siteu bu dee tey ba taxaw di wax loolu noonu tey jii nii ñun dañoo naqari ñun xam nañ Ama Baldé bu baax a baax ñun Ama pare rek Ama mu pare mu leen Ama Baldé pare na barki alxuraan karim mu deb sol du ko nawloo man ñaa ko pare Ama Baldé moo may jaax moo booy xam nga ay booy Siteu taxaw jàmm gën booy dañ del du wax lu leen saf barki Serigne Touba Mbacké est-ce que moom conscient na Pikine maanaam fi ñu ko teg est-ce que Ama war na caaxaanee làmb fi mu toll nii Pikine ni mu mel ci moom. non Ama fi mu toll nii waru caaxaanee làmb sax waru caaxaanee làmb de mais war nañ xool sax sa raq yi jug nii su mel ne ay prince ak yenn booy yi di jug nii ay relation lañ te seen morom yi raq lañ yaa ngi dégg ñun Ama dama bëgg mu xam nga mu concentré wu quoi mu fëgg si boppam xam nga nekk si boppam entraîné sàkkatu quoi ñun dafa loolu lañ soxla mais pas génne ni di wax Siteu moom da ngay bàyyi wax rek xam nga Siteu bu taxaw na ay xaw ma nekk fay xaw ma 3 milliards xaw ma lanaa leen moo Ama Baldé xam moom saa bi waaw Siteu li muy laaj moom seen yoon nekku ci Siteu fi mu toll boo xoolee barki Demba Ndiaye la daan kii di Balla Gaye jugee ci Modou Lo mënulu ko dara Lac de Guiers mënulu ko dara Siteu bu nga bëggee dégg-dëgg jamono yi na da cee nekk lu ko neex mu laaj. non dëgg la saa yi moom lu ko neex lay wax waa parce que xam nga waaw xam nga dafa génn saa xam nga dafa ay performance yu doy war waaw
Modou Lo roi des arènes xam nga tënk ko en échec. yaa fi Balla Gaye 2 ba ki demoo Ndiaye fii Balla tontu la waaw kon tey xam nga tey lu mu wax rek da nga koy bàgg waaw da nga koy bàgg xam ne xam nga saa sa tool parce que Ama Baldé fii tolloon na fi waaw ni fi moom maanaam tolluwaay daal. tolluwaay la voilà tolluwaay la quoi. Ama ngi nii di la seetaan loo koy dénk waxal ak moom mu direct. Ama Baldé man la maa waxee sa xel sa doomu ndey li lay ñaan ñun waa Pikine te yaa rek tax waa laaj fi Ama bëgg nga boxoo te Amérique boobu nekk dafa bëgg nga concentré wu Ama nga focus sa bopp entraîné am lamb da si am cër xam nga ñun tey jii bu ñu demee tey ba ay cité taxaw xam nga dañuy wax yenn baat yi nit ñi dañuy naqari ba Seydina Mohamed ñun ay doom Pikine lañ ko waa dama tëb sax xam nga sama gars yi dama kañ naa ma yow sa mbir sa parewul mais da nga bëgg xam nga rek bëgg moo fort waa li ngay ñaan daal am nga focus ko ne sa bopp xam nga ne say entraînement concentré wu dëgg sa bopp ko waaw da nga xool si Boña 2 ak nu mu mën demee Boña sa nawle la day pare lamb doo ko gis boo gisee moom presse la yaa ngi dégg ndax waa Pire ñu si ginnaaw xam nga du dem bala parce que bu dul dara xam nga yow borom baax nga da jàmbaar nga ko waa nitu coloré nga parce que Serigne Touba Mbacke xam nga sa gaale xam nga da nga tuuti sa pot xatu la fa kenn waaw kon tey maanaam du ñu wax si yow tey jii am na lu des quoi te xam nga xol sa la ñuy wax ak yow parce que alxuraan da bu seen Ama xam nga nekk fi nga nekkoon quoi waaw mais yàlla baax nag waaw yow na nga sa entraînement rek boo paree ñu xam ne pël bi pare na parce que Serigne Touba Mbacke am na solo baal ma wax ma Petit mu sànni ci quelques mots rek Petit mënta ñàkk parce que Lamine gis nga ko li mu wax maanaam jàpp naa ne cri de cœur la en tant que Pikinois gis ngeen tey jii ku mel ni Franc mënul ko bañ a wax ni mu def Pikine te Ama Baldé nekk koo xamante ni bu jugee Pikine ñëpp ay jug mu nekk ci ay jafe-jafe maanaam man jàpp naa ne benn message moo tax tey ma ñëw ngeen wax ak yéen en tant que copain en tant que supporter ngeen wax Ama lan nga koy dénk Petit. salaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk internet yëpp di nuyu ñu ñuy seetaan yëpp di nuyu tamit suñu mbër bi Ama Baldé moom lan Ama ñun Pikine lañu am ñun ay doomu Pikine lan ñun soo daggoon suñu deret suñu yaram yi nii deretu Pikine mooy tuuru comprendre nag mbër ñun dañ la bëgg am ful la teg yaakaar la am ful lay séentu am lu ñu bëgg nga indil ñu ko comme sama doom ndey nu mu ko waxee Lamine léegi rek loolu laay ñëwaat wax am dañu bëgg nga gën a laqatu liggéey te boo liggéeyee mbër mënu la yow Baldé nga xam na la bu baax a baax waaw ñenn ñi ñoo lay umpale rek mais ñun ñu dëkk ak yow yorondoog yow dan pëtikaandoog yow di la topp mbapat ba fii xam nañ li nga am xam nañ li nga capable xam nañ li nga mën ngir yàlla ak yonent bi Baldé bi man Petit maa la koy ñaan nga gën a laqatu gën a concentré sa liggéey bi ba pare wàññi laay fi wàññil ma laay fi bu la kenn gis bu lay gis ni la gis ñëpp di tiit nga ñu gis la nga bett ñëpp bett Sénégal yëpp waxuma sax ak lu bett ak lu làmb ñëpp ñu ne Ama Baldé mi fan la ne woon bëgguma ñu lay gis nan say si état bii nga nekk wala si état bii laqatul foofu nga dem dañ la fa yóbbu pour nga liggéey na la fa liggéey kese yóbbu bu la sax kenn gis loolu laa lay ñaan champion ñu ngi lay dolli tamit nga gën a góorgóorlu quoi. loolu am na solo gis ngeen Petit Lamine ni ñu wax si Ama macha allah waaw mënta ñàkk nag dañuy ñëw après ki nga xamante ni après dañ koy jox kàddu gi ma wax moom du ku ñuy présenté ci réseaux sociaux yi du ku ñuy présenté ci biir ci làmb dañ koy bàyyi nag mu ñëw bu ñëwee mën a ñëw waxtaan parce que jàpp naa ne mënta ñàkk quoi parce que Ama gars yow lañ am il faut ñu wax ak yow lii cri de cœur la quoi ma ne ko cri de cœur la mënta ñàkk waaw dan la séeréer waaw ayca waaw Habib doomu Pikine laay jox kàddu gi parce que buñ ne Habib du ku ñuy présenté ki fii ci biir Pikine champion yëpp xam nañ ko ndax moom Pikine lay représenté fu mu waxee Pikine lay wax kon nag moom it mënut a ñàkk mu sensibiliser kii nga xamante ni mooy Ama Baldé wax ak moom Habib kàddu gaa ngi noonu. Babacar borom Ndeben TV maa lay siyaar di la jox sa wàccuwaay waaw di la xamal ne yow tamit liggéey bi rafet na gars yi ñuy seetaan site bi yéen tamit xam nga dem leen ngeen jàpp si yéen tamit xam nga ngeen abonné waaw gën a may site bi doole waaw Babacar waaw lu mu filmewul nag baaxul dina liggéeyam baax a baax a baax mu duggee si làmb moom tamit yàggul mais mi ngi si bay waaram bu baax a baax a baax a baax a baax mu laaj ñu nag question bi nga xamante ni xam nga question yi xam la ndax bu ñuy wax si Ama xam nañ ko bu baax a baax a baax ndax tey Ama xëy na dayoo bi ak coow li
tey moo tax mu yegg fi nga xamante ni ak ndaanaan bi nga xam ne moom la doon moo tax mu yegg tey fi nga xamante ni war na ko yegg mais Ama booy la waaw ñun ñu ngi nii tey Babacar ñu ngi fekk presque en face deuxième robinet ñu teg suñu café toog ñun chaque jour làmb la ñuy waxtaan te li ñuy wax bu dee si Ama Baldé ak Boy Niang xëy na Eumeu Sène moom garaawul Eumeu Sène am na yoo xamante ni xamuñu ko si moom mais Boy Niang ak Ama Baldé loolu lépp lu ñu wax si moom la dañ ko maîtriser waaw na fekkee nañ seen mbabat Ama Baldé ñaari yaar dañ koy tëgg 3 fois xaw ma 4 fois muy tas ñun yooyu yëpp fekk nañu fi Boy Niang ba muy daan Ama Baldé yooyu yëpp fekk nañu fi kon lu ñu wax si Ama maîtriser nañ ko waaw dañoo gis nag fan yi ay détails yi nga xamante ni xam nga Ama mi ngi koy nekk di ko def ak Fadam wala ay fecc yi nga xamante ni moom lay def Europe moom ñoom mëppool xam nga ñun daal yooyu buñ sañoon ndax instant bi Pikine dafa nekk si crise Babacar Pikine dafa nekk si crise bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla te dëgg rek moo neex yàlla Pikine dafa nekk si crise ñun Pikine gën nañoo kontaan depuis Pérez ak ki nga xamante ni mooy Pokola ak Pokola ba muy daan Talfa ak Pérez bii passé ba muy daan Modou Anta defe naa ñaari sorte yooyu noonu lañ fi kontaan mais sorte yu mag yëpp Pikine da koo ñaax te yëpp nag mooy jaxasoo bi nga xamante ni moom la Pikine jaxasoo te loolu noonu pour ñun war na mën a ñàkk. Pikine dafa jaxasoo kay. Pikine dafa jaxasoo Babacar barke Seydina Mohamed. waaw mais kon sorte yi gars yi di def Pikine 200% Pikine 1000% Pikine nii Pikine naa kon est-ce que loolu Habib bu ñuy war a toog seetaat taxaw seetlu ci loolu. non Babacar loolu moom amul. 200% amul. wala boog buy am boog. benn yoon lay teew sud yi teew télé yi teew ñu def ko benn géej wala benn salle après mu jeex ku si démarché woon day jeex nañ ñoo xam ne dëgg Pikine li fi xew nañ koy wax. waaw il faut ñuy wax dëgg. 200% ak 100% 50% sax amul fi ba 200% di fi am. déet waaye Habib. waaw Babacar yow léegi si site ngay liggéey si télé ngay liggéey. waaw te da nga mës a gis Jacob ak Boy Niang contact wala loolu amul doo ko gis mukk te tey boo duggee parcelle Modou Lo nii boo demee tey ci terrain Akapes da nga koy fekk foofu moom ñoom Franc ñëpp di contact. ñoom Mbacke Faye ñoom Petit Lo ñëpp Modou Lo di contact ak ay doomam. boo demee yëmbal gis ko. boo demee yëmbal général may ko jiitale ñoom ñëpp ñu koy gérer di ànd ak booy yi pourquoi pas loolu Pikine mënu ko am Babacar ñun Pikine dañoo sonn de ñun dañuy jël ay photo mbër di taf si mbër yi di wax di werante di dem fu ne ailleurs di werante di xeex foofu waaw kon nag ñun Ama Baldé li ñu koy lancé mooy yi nga xamante ni ñu génn fan yi di ko def ñun sant ñu ko loolu Pikine xaaru ko si loolu Ama Baldé dafa def 3 sorties benn moom Modou Lo mu ñàkk ko ñu ñëw moo Gris Bordeaux confirmé wul ndax fan nga xamee ni confirmé wul Zarko dafa jàpp Gris Bordeaux daan ko baat ak tontu la. moom jàppante naa Gris Bordeaux Ama Baldé jàppante naa Gris Bordeaux daanu ko mu yóbbu ko par décision arbitre ñu ñëw nga taxaw yow confirmé ne Franc nga bëgg Boy Niang mi nga xam ne moo sa doomu ndey ne la carrément kii xama rek yaramam moo tàng yow nga dëggal sa bopp am noo dafa Pikine yee waa Pikine ndax Pikine waa ku ko yee la xaar Ama Baldé yéen ñun ñëpp dem gis nga bëgg démondial ñu def diggante moo Franc mu nekk dër bi Pikine Parcelles Ama Baldé ñëw ñàkk ko kon moom xam nga lan lañ ko sant wax dëgg yàlla lan lañ ko sant mu dem entraîné ji Fadam bu nekkee si laay fam lu ko neex lay xool ak lu mu yokkal ay viom Ama Baldé ñun xaaruñu ko loolu Pikine dañ ko xaar mu lëlu bu lëloo bu ñëwee mu indi doole te bu ñëwee mu ñëw ànd ak ñoom Boy Niang ak Eumeu Sène ñu koy gis si diini ñu koy gis si saali ñun ñu si teg suñu bët ñun Pikine loolu lay xaar si moom pas ay détails yu sew yi kafe bi mu ñëw gaañ aca fii dañuy toog di maanaam dañuy toog di waxtaanee làmb di seetaan parce que fii mooy café gi waa leer gi Habib moo yor café gi fii mënta ñàkk il faut ñuy naan café di waxtaan yaram bi di tàng mais Habib balaa may ci ñi dina yeggali mais dañuy nuyu suñu waaw yaa ma gën a xam séeréer di ko bëggee di la kontaane ñu toog nii di waxtaanee làmb di waxtaanee. kii mooy Pape Séeréer bu Pérez kii moo jàngal Pérez bëre Pérez bu gën a walaay waaw ñu ko njëkkal takkal ngemb kii si la bokk dëgg la émission yooyu bu dee Pérez mi ngi koy seetaan moom dina xam bu baax a baax liñ koy wax kii moo ko jàngal bëre waaw dëgg la waaw Pape Séeréer a ngi nii borom Diourbel waaw borom Diourbel Pape Séeréer dañ koy nuyu di la ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay tey ñu ñëw fii ci café gi di waxtaanee làmb mais li ñu fi te gën a andi mooy kii nga xamante ne mooy Ama Baldé nekk ci ay jafe-jafe demoon Europe di faju fan yi ñu dégg ko États-Unis gis fan yi barki démoo Njaay mu génn ci benn live mook Fadam ñuy waxtaan mu digganteem ak Siteu pare na ak parewul
Ama ndax Ama bi ñëwoon contre Papa Sow mën nañ ko amaat ndax Ama bi ñëwoon contre Malick Niang mën nañ ko amaat lan mooy jafe-jafe yi lan mooy problème bi ak ban message ban conseil en tant que Pikinois en tant que koo xamante ni yàgg na ci mbër yi xam na luy làmb lan lay dénk Ama Baldé. waaw asalaamaaleykum Babacar. maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu gaay yi ma fekk yëpp surtout suñu grand frère yi fi nekk yëpp waaw saa yu ma jógee Diourbel moom fii mooy sama seet fi laay ñëw toog di waxtaan ak gaay ba sama heure dellu jot ma demaat waaw di la ñaanal it sa site bi nii waaw di ñaan Pikine waa yëpp abonné ci parce que ñun lii nii moo ñu manqué woon te ñu ngi koy am quoi kon te affaire yi moom maanaam compte boo gis rek ci benn lay tàmbalee quoi. di la ñaanal site bi dem ba nekk télévision waaw ñu la koy souhaité te loolu ñu ngi koy ñaanal ci suñu xol lañ ko tibbee quoi ngay jóge fii di ñu fekk si Diourbel dafa ñëw di wane ay lambi ci kàttanu yàlla waaw bu loolu weesoo ñun ay doom Pikine lañ waaw kaaka ñun suñu enfant yëpp fii lañ ko defee abi nii duñu bàyyi ñu fen quoi lépp li ñuy dund ci làmb fii lañ ko dundee Prince bi mu fi ñëw nekk tout tànk di ànd ak man guddeeg bëccëg suba ngoon fi la ko fekk dara ump ko ci waaw ba tey nag loolu lépp bàyyiwu ko ba tey mi ngi ci waaw di ma wax ak man di ma conseil ci yu bari fu ñuy déggante booy bi di wax ak moom ci yoonu làmb quoi waaw di ko ñaanal bésam bii mu jëm Prince moom di ko ñaanal ndam lu seddu guy di ko xamal ne ko mbër instant yi nii bal bi yow yaa ko dëgg yaa ngi jaakaarloo camp yi da nga war a dóor mu dugg amul sax xalaat da nga ñu war a ñëw jàpp mbër defeere ko vite fait jàll dem sa yoon xool leneen. kan lay defeere waaw Mor man Mor Tine Mor Kankan waaye Mor Tine laa la wax léegi Kankan bi ngeen di teg Tine bi pour xam ne wax ne mu xam ngeen bu baax sax man doom Bawol laa nee na bii du yooyu bii Kankan bi la man doom Bawol laa xam naa bu baax Mor 16 dama ko xam bu baax mais dafa am lu ma metti ci wax ji Mor bi làmb ji taxawee ba tey benn wax lay wax nee na séquloo feneen lu dul dóor ba mu tëdd non loolu bu ko waxee Baawar Mor Kankan mi doog a dugg Pikine waaw Prince est-ce que mu doowul dugg est-ce que gars yi sud yi ñu ngi siy bàyyi xel waaw mi doog a dugg Pikine Prince est-ce que attan na dayoo Pikine ak fi mu jëlee Prince mu ngi soog a dugg Bawol waaw nangu naa mais ak fi mu jëlee Prince nee na da leen di dóor ba ngeen tëdd leen loolu la séq ak yéen loolu ay waxi mbër la Mor ñun dañ koo xam bu baax bu baax a baax li may wax man làqatuma dama koo xam bu baax yow mi da nga xam Mor bu baax dama xam Mor bu baax Mor Tine waaye Mor du njombe nga ni jàpp koo tee mu jeex laa ilaaha illallah barki yàlla duñ koy jàpp mu jeex Mor bu ñëwee taxaw du bëre man maa la ko wax bu bis ba di nga xam di nga ne Pape Séré waxoon na ko bu ñëwee taxaw lu fay neex Prince moo koy def incha allahu rabbi le 30 yàggatul de wallahi azim bis ba Mor du pousse du passe damay bañ nag ñu ñëw ngeen naan xàmmewuñ Mor fekk na maanaam li ko gaayee doon tegal dañ ko tegal la nga xam ne maanaam ñu ngi ci lenn dëgg la Pape Séré foofu da ngay teg sa baaraam foofu Mor Prince des na la 30 ñëw na ñëwagul kooku damay def benn émission spéciale ñu waxtaanee lamb jëj kese mais dama bëgg tey Ama moo ñu tax a jóg lan ngay dénk Ama waaw Ama ñun li ñu koy dénk ñun doom Pikine yi moom xam na ko ñun comme li sa Abi wax léegi rek moom moo ci nekk quoi ñun soxla wuñ Ama di génn ci ay live di wax yenn wax yu bari yi ñun soxla wuñ loolu ci moom parce que Ama milliard buy dox la waaw parce que yow mënoo ñëw contre sa combat Modou Lo nga def ko gise fermé esat tëj ko rap ñu ñëw encore yow Gris Bordeaux nga tëj rap esat bi bërki démb boo njaay fajar lañ cëppeelu fii Habib gis ma kontaan ñu dem esat waaw ñu dem def contre France gise fermé waaw yàlla ñëw ak dogalam yooyu yëpp nag xoolal waaw mënuñ ko pardonner Ama dafa war a liggéey Ama soxla wuñ ci moom ay feeñ ak fecc ak yooyu noonu soxlaatuñ ko ci ñoom Ama xoolal maanaam moo ñu yoral bor fi mu toll nii Ama dafa war a liggéey ñu woo koŋ lu xeere Ama buñ demee ba di ko tëkkaleeg ay Siteu yii nii xanaa léegi la ñu bëgg a tëkkalee ay Siteu du Siteu Jacob Baldé sax waru koo mën a jaaxal Siteu sonal ñu waru ñoo mën a sonal mais nag dafa def ay preuve waaw mais def ay preuve mais bu mu tax maanaam muy minimiser Ama Baldé nee
na xanaa dañ bëgg mu jekkali ko yooyu dafa métti quoi. waaw parce que ci li mu jóge la moo waral mu ñuy wax noonu mais Ama Baldé daal ñun ñu ngi koy sant mooy que mu liggéey mënu soxla wuñ ko ci ay wax ju bari ay détails dañoo bëgg mu nëbb boppam entraîné parce que ñun lépp dañ ko dund ak moom fii ñun bu bëggee làmb Ama tax man bés bu may njëkk a supporter Ama damaa indi mbër mu daan ko ca laa jógee jàpp Ama ba tey te ba suba it dama koy xel di jàpp. ñun mënuñoo bàyyi Ama moom lépp lu mën a xew ñun lépp lu mën a xew si àdduna ñun dañ koy supporter. waaw mais am ngeen droit gis lu leen naqari ngeen wax. waaw mais moom tamit il faut mu dimbali ñu ñun ay combat Ama lu métti lañ siy daj. mais abi bu ni ma moom de nee ko Ama. Ama Baldé moom laay waxal xam na kanam yi di wax ak moom bu baax a baax nañ dimbali ngir yàlla ak yonent bi. man bis bu parewul bu mu duggati arène nationale parce que tey mbër yi tamit dëgg Demba Ndiaye mi ngi nii Reug Reug yàq na combat bi parce que Boy Niang moo ko jekk Pikine rek man yàgg naa xaw di ko wax Pikine rek nga fiy jekku mu dëggal boppam dem bëre ji mbër yi yëpp keneen koo fi jekku du bëre barke alxuraan keneen koo fi jekku du bëre Ama Baldé dimbali ñu ngir yàlla ak yonent bi ñun waa Pikine dimbali ñu ngir yàlla ak yonent bi wàññi live nga dem entraîné ngir yàlla ak yonent bi bis boo ñibbisiwaat boo wàccee aéroport mais ñëpp xam ne Ama Baldé mi ngi si état mi ngi si forme te boo ñëwee fii da ngay gis si biir yi ñun Ama Baldé bu ñuy gis instant bi moom la ñuy supporté de wax dëgg yàlla ñun moom sonn nañ barke alxuraan dañoo jooy ngir Ama ba sonn loolu nag ñun dañ see sonn ko waaw Pikine noir yi barke yàlla instant bi mi ngi wàcc te yëpp ngir ay doom Pikine ñooñu lay teg waaw muy si lamb ji muy si football bi ñoom ñëpp laa waxal yëpp football bi tamit nii la fi demee lamb ji nii la fi demee kon Pikine bi anamu Pikine bi mi ngi bëgg a dee Ama Baldé nañ dimbali ngir yàlla yonent bi ay fadam yooyu yii ay fecc yooyu yëpp tegal ñu ko suuf nga concentré wu si sa bopp loolu mooy dëgg Pikine nañuy wax nit dëgg nañuy wax mbër dañ koy wax dëgg waaw xoolal kër Faalaay nu mu mel xoolal kër Faalaay nu mu téye woon làmb gisatuñ fa kenn sax Ama Baldé mi ngi nii dem na yoonam Pata jàpp nañ ko Pokola Baldé xaw ma dafa daanu xaw ma lan la def Zaka Baldé waaw diggante moom ak bii passé làmb ji kenn xàmmee wu ko gars yi dimbali leen ngir yàlla yéen de Pikine dañoo sonn de ñun macha allah wax ji am na solo